Wow.
badal xandaanaane sama kër ma may leen ma may leen Muhammadinatu Rasulullah na bee rafet ana ñi bëgg yonent bi ana ñi d'accord ni moo leen gën bu ci d'accord nii rek na bee rafet taawul la dim jaat ay waay waaw du daama dum njool te xeesul waaw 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 te ñuulu liir am ndomboy baa baa ko ca Madinatu Rasul Rasulullah waaw moo jekk taxawaay lasul ay waay waaw diixul te dooxul sewul sewul waaw waaw waayal doxin wa yeexul te gaawul gaawul ca Madinatu Rasul Rasulullah bëtam yàlla yi weex ni perkaal ay waay waaw dëlla ca ñuul mel ni kaaba waaw waayal sikkim ba weex am am yu yu cey cey ñuul ñuul yu cey ñuul ka ca Madinatu Rasul Rasulullah loxoom ya nooy bu la nuyoo doo bëgg a bàyyi bu loxo waaw waaw waayal ak reeju neex jaar fasaxaay ca Madinatu Rasul Rasulullah Mustafa sëriñ si ni maam sama li ëpp nag cib colom am na moo tax nga sol lu weex lu weex la daan doon la miina di kaala woo kol bu ñuul Madinatu Rasul yenn saay mu jël kaala ga ko ci baatam nga gis njëriñ la nag mooy leera ca Madinatu Rasul waa ana ñi d'accord ni moo leen gën benn baat rek laa bëgg ngeen aw ko bu ko wax yàlla yonent bi tudd saw tur mooy gën gënu yaay gën ñu bàyyi ka ca Madinatu Rasul ma ko gëlee da ngeen naan gën gënu yaay gën ñu bàyyi Madinatu Rasul wax leen bu ko waxee ma ko wax jëlal da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.